Grande ziar le 20 juin 2024 daayira Munawwirul Sudur Porokhane. ñetti fan gannaaw tabaski la daara ji di amal siyaar bi ci sëñ Basiru Mbàkke Porokhane jëwriñ ji jébbal ko seen addiye wanaat ko liggéey bi. Munawwirul Sudur seenub liggéey mooy nekk ci keppaaru sëñ Bass Porokhane di tàggat ndaw ñi ci jàng alxuraan ak xasidaak di leen tarbiya liggéeyee la ko soxna jaara borom Porokhane. At mu ne ñuy jàpp ziyaar bi ci sëñ Bass jébbal ko addiye yi leeral ko tolluwaay liggéey bi mu soññaat ñu ñaanal mbooloo mi. daara ji Porokhane mooy base bi waaye yaatu na lool ci biir réew mi am nañu cellule ci yeneen gox yi kon biir réew ak biti réew ñu ngi woo ñëpp. le 20 juin mooy ziar bi nan ko fanoo te def ko yitte yi. xasaayid yëpp noo ngi koy wax yéen a ngi koy wax kon nag moom ni leen ko daan waxee di leen ko soññee di leen ko fàttalee rek loolu rek moo fi nekk lenn lu bees niwu fi te it moom daan naa leen wax ne moom mi itam wax dëgg yàlla bu ngeen dee xool ci moom rek moom da ngeen mën a dem ndaxte daa bàyyi léppam ne ci loolu ay moroomam wax dëgg yàlla ku fii ba Touba ñu ngi ci yeneen i mbir seeni waajur di jàmbat seen magi taalibe ne ci kër gi di jàmbat ñoom ñu ne ci nekk tëluñu programme yi nga xam ne seen baay ak seen maam yi ci lañ nekkoon moom nag wax dëgg yàlla ku ko xool wala ngay digg ci lim nekk da nga sa xel dana dal ci moom loolu nag ku ca ànd ak moom ku nekk nag sëriñ bi di waajuram ak magi taalibe yi mu wax léegi ak ñi xamoon tuuti ci démb yëpp kuy gis aw doxalinam di gis yéen ñi nga xam ne yéen ci bokk ànd ak moom bokk ak moom pas-pas bokk ak moom liggéey bi sax xel dana dal ci yéen wax dëgg yàlla loolu rek moo ci nekk moom bu si nekkee nag ba noppi nag moom la say des rek mooy di leen ñaanal nag suñu borom saxal leen ci ndaw loo xam ne daa jéem di tege ci yoon ku koy ñaanal rek ñaanal ko cat teggi ko rek ndax moom bu ne bërit di jóg seetaan day jóg ne bërit ni ko yow de dugg nga yow fas yéene ko gàllankoor fas yéene ko tëral fas yéene du àgg loolu la seetaan di góorgóorlu bëgg ko gàllankoor kon nag ku koy ñaanal rek ñaanal ko mu mucc ci gàllankoor yi ak cat yi moom ndaw li nga xam ne daa bëgg a tegu ci yoon loolu lan gis ci yéen ba di leen kii ndax dëkk bi ngeen nekk itam wax dëgg yàlla gis ngeen ko ni mu demee yéen ak àdduna bi yëpp yéen a ko bokk ñëpp a ngi fiy ñëw yéen a ngi ciy teg seen bët ku fi dund fukki at wala ñaar fukki at ak nangam gis nga ni dëkk bi meloon ak ni mu mel léegi tolluwaayam tolloon ak toll bi mu toll léegi nga xam ne lépp a ngi dox lépp a ngi dem ku toog wala nga ñàkk positif yaa toog yaa ñàkk positif waaye dëkk baa ngi dem moom kon nag te li koy demloo it mooy di mbirum soxna si ci boppam moo taxawul mooy dox kon nag ku bëgg a dox ànd ak moom da nga jéem a góorgóorlu ci li nga dégg ñu ne soxna si moo doon yitteem moo di jéem a nekk ci liggéey te am te positif te sellal ko loolu rek moo ci nekk lii mu wax léegi lu am solo la ne maanaam lii doo nga mooy seen yitte saa yu noppee ci seen liggéey ñu ngi ci lii loolu it la soxna si nekkoon wax dëgg yàlla li ñuy dégg ci Sëñ Tuubaa it noonu rek la demee woon la bu nekkee ca lee bu wëlbati ko mu ngi ci lii nga xam ne ku ko ca fekk moom yaa ngi koy fekk ci li nga ko war a fekk te nit nag su tegoo ci yoon woowu rek mel na jaanam wàcc na ndax loolu la bëgg in tansurullaha yansurkum yàlla moom da lay déglu boo jëmee tegoo ci yoon wi mu ñëw ànd ak yow boo tegoo ci jaaree ci weneen yoon mu seetaan la di la xool ba xam foo jëm noonu rek la kon nag moom ne leen Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu lépp biir ak biti mooy suñu lépp tey ak ëllëg na leen gàttandu ndax ni nga xam ne liir gone gu ndaw buy jàng raam mbaa buy jàng dox bu seqee jéego dem yaaja gaaw gàttandu ko balaa daanu ndeysaan na leen Sëñ Tuubaa def noonu bu ko defee rek lii ñu doon wax léegi seetaan ne cata gàllankoor yëpp da ngeen ci mucc na leen gàttandu te xam ne ndeysaan moom rek ngeen bëgg moom rek ngeen yaakaar moom rek ngeen doyloo moo tax it moom bu ngeen bàyyi seen jotu jamono yi yëpp ngeen bàyyi ko nekk ak moom saa yu ngeen wàccee farata yi ak liggéey ci tool yi yeneen njàng yaa ngi dem noonu yéen a ngi ci sëñ bi kon nag wax dëgg yàlla na leen gàttandu rek ba ngeen mucc ci yu bare bare
amiin barke Sëñ Tuubaa. amiin jërëjëf. moom nag wàccee na moom ndax tasawudu si xaar ba mu koy def yéen a tax. tasawudu si baan ba mu koy wax yéen a tax. mun a wéru sudur ba mu koy wax yéen a tax. mu la yéen sudur noonu. Masaalikul Jinaan noonu. yëpp si ndiiri noonu. yëpp bi mu koy def ci weesu maanaam àggugul xaajugut àgg fii ngeen toll tey. fii ngeen toll tey boobu àggugu fi ci at ci saayir. ndax yéen ñëpp fi nii passé ngeen ñaar fukki at rek. te boobu maanaam moom àgg Masaalikul Jinaan ci boppam boobu àggugul foofu àggawul ci ñaar fukki at. waaw ngeen gis ne kon lu ngeen doon dox rek war ngeen koo yokk a dox. parce que moom bi muy toll ci ñaar fukki at di fekk na téere yi ma la wax yëpp taalif na ko ba jox ko bàyyi mu koy jàngale ci daara ji déggal loolu. Masaalikul Jinaan gis nga ko ni mu riche ci histoire ak xam-xam. te boobu amagul 20 ans ñu ngi koy def. kooku nag loolu nag boo ko déggee kon ab soññi bu ma sëkk la war a doon. man bu ma amee lu man ñeent fukki at mbaa juróom fukki at di soog a naan damay am pësteef fekk na tardé naa lu bari. est-ce que kon nag muy góorgóorlu rek dara wees na guddi gi incha allah. voilà kii rek moo def te ni daan incha allah incha allah waaw ñaan gi rek ñaan gi soññ gi rek. ndeysaan ëpp na lool. waaw moom xam naa moom bu fekkee ne suñu bas nag dina nuroo bu ko defee bu ngeen dajalee addi ba noppi rek ngeen ma gisee rek mën ma ko ginnaaw dañoo nuroo moom. est-ce que lay ndeysaan bismillah rahmaan rahim amiin altuf binaa wa tawinaa wa kuntanaa wa habdanaa wasnal xitaami rabbana usallin ala nabi usallim waqtina maam soxna jaaratullahi mariam kus ok jërëjëf. grande ziar le 20 juin 2024 daayira Munawwirul Sudur Porokhane. ñetti fan gannaaw tabaski la daara ji di amal siyaar bi ci sëñ Basiru Mbàkke Porokhane jëwriñ ji jébbal ko seen addiye wanaat ko liggéey bi Munawwirul Sudur seenub liggéey mooy nekk ci keppaaru sëñ Bas Porokhane di tàggat ndaw ñi ci jàng alxuraan ak xasidaak di leen tarbiya liggéeyee la ko soxna jaara borom Porokhane at mu ne ñuy jàpp ziyaar bi ci sëñ Bas jébbal ko addiye yi leeral ko tolluwaay liggéey bi mu soññaat ñu ñaanal mbooloo mi daara ji Porokhane mooy base bi waaye yaatu na lool ci biir réew mi am nañu cellule ci yeneen gox yi kon biir réew ak biti réew ñu ngi woo ñëpp le 20 juin mooy ziar bi nan ko fanoo te def ko yitte yi